bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Abo Mbacke la Abo Mbacke Bachiru Mor maa ngi nuyu bokki daara Hizbut Tarqiyyah yëpp di leen ndokkeel gannaaw bu ma jottalee ak ndokkeel kilifa ak daara ji di Serigne Youssou nga xam ne yónnee naa ko ay ndokkeelam ci numéro boppam waaye gannaaw bi ma mag yëkkati ndokkeel yoo xam ne dama koy jëmee ci waa daara ji yëpp nag ci jataayub ziyaaru bii jàll di bëgg lool ci discours bi nga xam ne jàllale nañ ko fa muy discours bu am solo bu leeral lu bare bari Serigne Omar Mbacke bi mu ko jëkkee wax ci arab leer na waaye ba ci sëñ Youssou jaaraatee nag gën naa leer sëñ bi it lam ca teg moo yóbbaale murit yëpp dégg naa ko gëm naa ko kon nag noo ngi ci sant bu baax te mel na ne yéeg naa ne ba mu delloo ci kër ga moom sëriñ bi mel na ne wax ja daal sor na ci moom lool loolu moom yéeg naa ko gannaaw bi mu delloo ci kër ga wax ji sor na ci moom lool te lam wax ci biir wax ja itam moom damaan la ab garantie la ci daara ji ci ne moom amul lum ciy tiit amul lum ci kon nag noo ngi santaat yàlla bu baax moom ci boppam it ay waxi boppam leeral na fa wax dëgg yàlla daa mel ne dañoo jàngalaat diine sëñ Muntaxa dañoo jàngalaat diine ci biir waxtaan wa ndax diine dañ ñu daa wax ne i'tiqaadum bil qalbi maanaa qawlum bil lisaani wa i'tiqaadum bil qalbi wa amalum bil jawaarix da ngay wax ci saw làmmiñ fas ci sab xol di jëf ci say cër la ngay wax ci saw làmmiñ wax nañu ko nañu wax ne te mooy alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Cheikhina Ahmad al Xadim loolu laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi mi ngi ci biir loolu ñoom dañ ko cay boole loolu mooy wax ci saw làmmiñ la ngay fas ci sab xol wax nañu ko nañu wéetal yàlla ci lépp te doyloo Serigne Touba ci yàlla mu doy na ci sunu borom loolu mooy i'tiqaadum bil qalbi loolu lañ war a gëm lépp daanaka loolu yóbbaale na ko la ca topp amalum bil jawaarix jëf ci say cër mu ne nañu sax ci jaamu yàlla tey liggéeyal Serigne Touba te yàlla tax loolu mooy amalum bil jawaarix kon sëñ bi jàngalewaat na diine wala fàttaliwaat na diine ci biir waxtaan mi doon waxtaan ak daara Hizbut Tarqiyyah ci seen ziyaar bii di keroog gaaw ñaar fukki fan ak juróom ci dul qiyada ñaar fukki fan ak juróom ci dul qiyada bis bu am solo la borom xam-xam yu jëkkee dañuy wax ne mooy yawma daxwil ard mooy bis boobu bis bi yàlla lale suuf si wal arda ba'da dalika daxaaha kon bis bu màgg la kahun li dil qiyaadati bis bu ñuy woor la boo demee ca bis ya sëñ bi santaane woor ca Masalik ma nga ca bis bu ñu soppa woor la kon bis bu màgg la moo doon bisub seeral dafa mel ne kon nag noo ci gën a bëgg noonu daara ji dañ cee amul sago daara ji yàlla dogal loolu ci noonu daanaka booba gën nañ sax di ndaw sëriñ Ahmadou Sall ci biir daara ji la nag daanaka moom la jëkk a ràññee ci daara ji daanaa fa ñëw boobu moom may giide di ma wan daara ji muy def ay ziyaar ci biir loolu daanaka war na jege fanweeri at xew-xew yi amoon ci daara ji jamono 1997 am na ci boo xam ne Ndakaaru laa dem Ndakaaru dem seeti sëñ aatu ca daara ja boobu ma nga Ndakaaru ñu bisee ko Touba keroog biroom maa ngi moom nekk nañ fa ba tisbaar di waxtaan lu bari leeral na ma ko yow ne rek sama yàgga yitte woo daara ji ndax dama jàpp ne dëgg la rek te sunu borom nattoo ñu bëgg dëgg kon nag noo ngi bëggaat lool lépp luy ndamu daara ji rek dañ koy bëggee kàddu yi ñu fi jotli woon ngir soññee kàddu yi xaal la woon kàddu yi rek yëg-yëg ak rek bañ rek dara luy sooxel daara ji di am kon bu ñu déggee ay coow loolu rek a indi woon kàddu yi waaye ziyaar bi nag dalalaat na sunu xel alhamdulillahi rabbil alamin
noo ngi santaat yàlla bu baax di ñaan daara jëpp gën di wéy rek di doon benn ndax lépp benn la ndax pas-pas ba ko laaloon moom mooy liggéeyal sëriñ bi te jàpp nañ pas-pas boobu moo fi nekk ba tey kon nag siyaar bii dal ak discours sëñ Yuusu bii ci turu daara ji jëpp ak waxi sëñ Muntaxa ji gën naa dalal sunu xel moo ngi ñaan daara ji di gën di wéy di gën di am ndam ndax ndamam ndamul yoon wépp la di gën di doon ngërëmul sëriñ bi fàww alhamdulillahi rabbil alamin seen bokk moo xam ne daanaka bu newul ci biir daara ji it nekk membre la ci xolam moo doon yëkkati kàddu yi Abo Mbacke wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh